mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen sant ci gërëm di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sawane TV di ñëw ngeen ci jàngatu bis bi muy meññ yi nga xam ne bi nga xam ne état sénégalais waxtaan na ak ñi nga xam ne ñëpp produit yi nga xam ne moom lañ bëgg ñu wàññi ko biñ ci waxtaan ak ñi mu concerné ñëpp ba tëral bis biñ ko war a dogal ñoom ñu bàyyi ba bis boobu ñu xëy génn ne dañ ko waxtaan te dañ leen a betti te boo déggee li ministre bi wax ak secrétaire général du gouvernement li mu wax Mouhamed Al Amine Lo ñoom la ñu wax nee nañ waxtaan wi bu ñu ko xoolee mën na weer ak ñaar fukki fan maanaam juróom fukki fan te meññ yooyu di wax ne ñoom dañ leen te beddi premier ministre moo leen njëkk recevoir loolu jàllee tamit moom ministre de l'industrie di Serigne Gueye Diop l'industrie et du commerce Serigne Gueye Diop recevoir na leen tamit ci beneen yoon kon dafa mel ne recevoir nañ leen ñaari yoon. waaye mbir mi yëpp rek jàngat bi ci nit ñëpp war a am mooy état Sénégal depuis muy am ba léegi maanaam dañ daawul dox ci dëgg moo taxoon ñi nga xam ne ay lubalkat lañ comme ñoom da leen jàpp di leen mën a manipuler di leen mën a bu ñu leen waxee dara bu leen neexee def ko bu leen neexee bàyyi ndax dañuy seq ñoom ay deal ci biir yoo xam ne ñoom duñ bëgg mu siiw. bu ko defee nag mooy tax doo leen mën a corriger ndax booy corriger nit day fekk nga gën koo jub ba noppi d'abord parce que boo xoolee yëf yi ni mu demee rek. communication bi ni mu leere ak détails yi ñu ci indi yëpp man dama ko mos a gis ci benn état boo xam ne buy communiquer dana àgg ba ci yooyu ci wàllu kii ndax état moom bu fekkee dafa nekk bu jubee rek doole état ji ñuy wax yëpp day fekk état bi rek jub rek waaye bu fekkee dafa dëng ñi ñu nekk di dëngal état bi du mën a am doole ndax di lii ñuy def ci diggante industriel yi ñi nga xam dañoo yor industrie wala ay commerçant yu mag bari xaalis bu dara waree jóg loo xam ne ay wàññi la ak yooyu loo xam ne njëriñul askan wi la ministre yi nga xam ne ñoo daan dox digganteem ak askan wi ñoom ñaa daan def ay deal ñoom des fois mën ngaa ñëw sax ñu jox la xaalis nga dëgg bal bi bu ko defee li nga war a wax doo ko wax waaye bu dee ministre yoo xam ne kenn mënu leen a ger moom daanaka kañ seqal day mën a def li nga xam ne moom lañ ko wax rek wala mu seeti neneen lu mu def ndax boo xoolee Serigne Gueye Diop démb révélation yi indi yu garaaw a garaaw la parce que ñoom ginnaaw ñoo yor état bi dem nañ ba mu jaral leen sax ñu dem ci douane di xool facture yi ñi nga xam ne moom la ñuy jëndee lu ci mel ne Grand Moulin de Dakar moom moo ci gën a siiw mooy mag bi nga xam ne moo fi gën a yàgg te sax moom kii ko moom sax ñu bari ñu ngi naan xëy na dafa am nationalité Sénégal waaye am na feneen la dëkkoon xëy na dafay ñëw ba yàgg fi ba mën fi am nationalité waaye du ab Sénégalais exclusivement bu ko defee nag yu mel noonu taxawaay bii ñu ci am ni tey bu fekkoon ne tey ñoom dañoo nekk ci ak ndëngate duñ ko mën ndax dem ba mën a dem douane di vérifier seeni facture bay dem bay xam naka lañ koy jënde foofu ak bu dikkee fii lan la leen taxaw loolu volonté politique dëgg moo ko mën ak nit koo xam ne li ngay def da nga ñoom soxlalu leen dara yow sa soldo ci ngay yem sa salaire ci ngay yem loolu nag dafay manqué woon lool ci état yi fi weesu yëpp ndax ñoom lii ñu wax nii problème bi ñu wax nii ba ñoom ñu jéem a défier état ba état bi ne loolu ñuy jéem a def nañ ko teg suuf ndax bu fekkee ne li nanguwuñu def li leen état bi sant état bi dañ jël ay responsabilité am dana jox marché bi li muy laaj loolu nag junj day na borom xel ñoom defuñu loolu buñ ko seetaanee moom seen industrie yooyu fa lay jaar tëj te su tëjee nekkul ne état mooy responsable waaye ñoom ñu ko yor ñu ñoo sacrifié ña fay liggéeyee ndax lu mel noonu Il Malick Ndiaye defoon na ko ci transport bi dafa dem waxtaan ak ay transporteur bi mu leen ginnaaw bi mu leen joxee 500 taxis yoo xam ne yu bees tàq la ba pare mu lebal leen ko di leen ko lebal bi lu leen ko lebalee nag ñoom ñu war a dawal yërmande ci askan wi waaye nag ñu bàyyi ba événement bi ñëw ñu ne dañuy yokk paas yi moom waxtaan ak ñoom bañ na ko waaw danañ ci taxaw ba dañu yokk paas yi ñu dem ba bis ba ñëw xëy na xam nga état moom dafa bari ay mën naa am ay renseignement surtout ministère boo xam ne dafa jëm ci wàllu transport mën naa am service am boo xam ne mën nañu dugg ci biir garage di xoolee fii te ñoom dañ xam ne ñii ñoo leen yebal bañ nee ba gis ne paas yi respecté wuñ ko nag ci la def benn communiqué jël ay responsabilité am indi ay 100 Dakar dem dikk ñu taxaw foofu destination ci région yëpp ba tax na ñoom état dana ji responsabilité boobu mu waxoon ñu ba ñi fi daan njëkk nekk dañ ko daan wax rek waaye duñ def dara ñii ne moom dañ ko wax tey ba noppi jëmmal ko moo tax minier yi bi ñu leen waxee ne état dana def li mu war a def ba marché bi li ngeen di jaay nii ne da ngeen di des seen loxo du fi manqué loolu juñ doy na borom xel loolu buñ bàyyiwu doon li ñuy def état ba da koy jël di ko jëndali boppam di ko fournir ci marché bi bu ko defee ñoom seen usine boobu dootu keeti wala bu amee bu ñëwee ba ci biir ñu bëgg cee génn tamit dana fekk marché bi fees dell ba lañ doon jaay sax dootuñu ko mën a jaayee loolu moo tax ñu arrière li leen état wax nag
dañoo xam ne dëgg dañoo xam ne ñoom nekkuñu ci dëgg ndax rawatina sax bi mu ne dana wut ay services yoo xam ne dañuy dem di vérifier barabu liggéeykaay yooyu yi ndax dafa am lu bari bari loo xam ne dañ koy wax te dëgg te du dëgg demewul noonu rawatina bi mu ne Grand Moulin de Dakar jëlee na bagage ci fi mu koy jëndee moog beneen société ñu bokk même bateau bi ba noppi kii jëndee 154 000 moom mu jëndee ko moom mu ne 200 000 la ko jënd te mu ëppale lu mu jënd ba noppi bateau bi tamit moo ko ñoo bokk luñ ci teg ñoo bokk bagage suñ ko jëndee ñoo bokk fuñ ko jëlee kon xam nga loolu day mel na surfacturation moom da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax boo gisee nag ñu naan dëkk bi système bi nekkul woon rek gouvernement bi ak ñi ci nekkoon waaye système bi ci secteur boo jël système bi fu posé woon boo xam ne ni baaxul ci askan wi bu ñu nee wax système bi rek lu baaxul ci askan wi la parce que yëpp ay tappale la yoo xam ne ni dañoo demoon ba ñu koy def jàpp na dëgg la da ngay gis benn groupe boo xam ne ñoo bokk la ñuy def ñoom dañuy dem ba téye marché boobu jàpp ne doon ay lobby yu mag nga xam ne ñoom lu ñu bëgg a def état yi fi jaaroon nga xam ne daawuñu jubal du ci mën dara ndax li ma la wax sànq rek képp kuy dëngal moom mënoo yar kenn bala ngaa jubanti nit ak nga teg ko ci yoon yow da ngay jub d'abord ñii nag dañoo soxlaalul kenn ab dërëm xam naa li mu fas yéene mooy yem ci seeni salaire te képp koo xam ne yëkkati nga baatu gër jëme ko ci ñoom yaakaar naa dootoo ko def te moo tax nag ñoom lu ñu bëgg mën nañ ko xam ndax yàlla moom dëgg rek la bëgg ndax dëgg moom yàgg mooy mucc loolu nag moo tax nit ki nga xam ne dafay yilif ay nit bu nekkee nit ku jub rek pour mu jubbanti leen day yomb loolu waaye bu fekkee dafa nekk nit ku dëng moom du yomb mu jubbanti kenn al amin nag li mu wax révélation yi mu joxe ci wàllu ne loolu am na lu ci lëndëm loo xam ne waras na ko mën a xoolaat ndax loolu warut a mën a nekk kii di jëndee 154 000 kii di jëndee 200 000 te kii jëndee 200 000 gën a ëpp quantité bi muy jënd te kon xam na ne wàllu commerce kii ëpp lu muy jënd moom la ñuy gën a defal faveur ci prix bi yomb loolu moom ñun ñu nekk ci marché bi xam nañ loolu ni muy demee képp koo xam ne da nga jënd bagage quantité bi lu mu gën a bari dañ la koy bàññil boo ñëwee indi 1 million valeur 1 million di ko jënd ak ki indi valeur 500 000 di ko jënd yéen du ngeen bokk lu leen ko jaay ki jënd teg 1 million moo war a gën a yombale kon bu fekkee ke dafa wax ne 154 000 lay jënde tonne bi kon Grand Moulin de Dakar moom normalement waroon na ko mën a jënd tonne bu ne 150 000 au moins kon nag foofu moom mbir mu tax suuf la boo xam ne bu ñu ko toppee xool ko danañ xam ne lii am na lu ci jugut am na lu ci jaarut yoon dëkk bi nag lii la nit ñi soxla woon ci njiit lu mel noonu njiit loo xam ne ni dañ fi nekk ngir askan parce que ñoom bala ñoo def dara dañ koy planifier xool ko bu baax ba xam ne mën naa nekk pare bu ko defee suñu demee ba koo teg ko bëgg a xajamal ñu jàkkaarloo yoon ne la boo deful li état jël ay responsabilité ñoom duñ la menacé duñ la wax dara dañ la wax ne dañ la yóbbu kaso dañ la wax ne dañ say sin duñ la wax dara dañ naan la rek état bi dana jël ay responsabilité am li nga xam ne yaa ko war a def boo ko defut état dana ko def sa place loolu nag lu nit ñi saluer la li ma ci gën a seetlu nag ci beneen côté loo xam ne côté dëkk bi système bi nga xam ne ñee dañ ko fay bàyyi ci wàllu presse bi ñoom bi ñu xëyee suba day mel ne loolu amul benn njëriñ daanaka presse bi ñu néew ñoo ko ci wax am na ñoo xam ne sax biñ koy kii dañ koy beral paragraphe bu tuuti nga xam ne ci ab roq lañ koy ber yeneen la ñuy jël def ko priorité te loolu dafa mel ne ñoom loolu ñuy def noonu dañoo defe ne gouvernement bi lañ koy def waaye ñoom lenn rek daf leen waroon a yee ñoom bi fi Ousmane Sonko nekkee ak parti Pastef ñoom presse bi di def nii tey ñoom ñoo fi nekkoon di leen boycotté daawuñu leen bu ñu defee dara lu baax buñ xëyee bind leneen loo xam ne ci nguur gi nguur gi fi nekkoon di Macky Sall lay gën a favoriser yooyu nag nga di ko def nit te teewul muy percé ba falu nga jàpp ne système boobu nga doon def dana kon ne loolu gàtt xel mënu ko weesu xam naa nag ñoom fi ñuy mujj mooy dem ba bu ñu waxatee dara nit ñi duñ ko gëm seen sonal yooyu kenn dootu ko jënd foofu lañ jëm léegi nag ñoom bu dee dañ fay nekkoon nag benn système boo xam ne daf leen a dajale woon di leen defaral ay faveur di leen jox 50 millions par weer yenn journal la ñu dem di tiré ci imprimerie Le Soleil te duñ fay ñooñu bu ñu demee ba loolu amatuñ ko kenn xam na ne ñoom foofu ci tëj la ñuy mujj ndax waxuñu fi lu am njëriñ loo xam ne nit ñi dañuy seexdoo seen journal yi daanaka xas si ak contre gouvernement boo xam ne Sénégalais yi ko fal yëpp gis nañ ni ñii li taxoon ñu fal leen ñi ngi ci ñoom ñu nekk di leen xas ak di leen def lu bon ñu leen koy wax dafa mel ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo gëmul ne maanaam li fi woon dafa woon ni ba léegi gëmuñu ko donte ñu ngi leen koy wax ñu koy gis ay benn waaye jàpp nañ ne pression mën nañ ko def ba am lañ bëgg wala sax ñuy tàngal xol wala ñu jàpp ne ñoom dañoo bëgg saa buñ xëy di def lu naqari ñii ba tax na dañuy bind ay yoo xam ne nii
mun nga xam ne sax dañuy xëy di leen sosal loo xam ne ñoom ñu koy wax xam nañ ne dara du ci dëgg xale yu ndaw yi sax buñ ko xoolee danañ xam ne lii ay fen la ba pare ñoom ñu continuer di ko def rawatina journal boobu yi nekk ca kër li xale yi wax dama koy bañ a àggale ca kër nangam ya moom saa bu xëyee boo xoolee titre bi dalay leer na lii moom defuñu ko dara lii du journalisme maanaam affaire wu ku xolam tàng la muy jéem a avancé wu te li muy avancé wu xamu nu mu koy defee muy ñëw di sos di def yoo xam ne nii kenn xamu ko ndax saa bu xëyee su defee ab titre ba pare boo xoolee da nga xam ne lii ay sos la lii du dëgg. léegi nag ñoom leen la ñu suyee bëgg ku leen woo jàpp leen ñu yoo fi di yoo xam naan journaliste yi dañ leen cëpp dañ leen tëj dañoo sonal journaliste yi waaye nag xëy na am na yoo xam ne boo ko defee mën nañu ko bàyyi mu jàll mais am na foo xam ne bis bu ñu fa duggee danañ leen yóbbu ci kaso bi dugal leen fi ndax ñoom li ñu bëgg a def nii li ñu bëgg a doxalee nii loolu dafa leeru journaliste moom am na sax ñu naan journaliste train qui arrive à l'heure ne l'intéresse pas ne les intéresse pas am na ñu koy wax mais loolu moom teewul ne boo gisee gouvernement boo xam ne nii mi ngi def acte yoo xam ne pour peuple bi la parce que journal bi bu du doon peuple bi sax journal du existé peuple bi nga xam ne ñoo fal kii nag gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo ca wootaloon ñëpp amul kenn ku ko ci rëcc ñëpp ñu ngi gis ne ñii li ñuy def fi mu jëm fu baax la yow nga taxaw ala nikk rek di leen bëgg di leen waxal wax ju ñaaw ngir bëgg nit ñi weddi leen te loo xam ne da nga ko bëgg a jaare ci affaire yaakaar naa bu fekkoon ne loolu lu jàll la kon ñii duñ falo ndax bañ falagul lañ fi nekk wax ju nañu wax leen ko di leen tuumaal di leen fenal di leen waxal loo xam ne nii dëgg du dëgg te teewut askan bi dañoo jug massivement woote ba bal leen premier tour di la ko xam ne kenn mësu koo gis ci histoire politique sénégalaise kon daal loolu moom te boo xoolee ministre yi ni ñuy gaawee ci yittey sénégalais yi boo dara xewee ni ñuy gaaw wàcc sur le terrain ku ci mel ne Moussa Balla Fofana acte boobu mu def ci wetu jamono tabaski loolu sëñ bi ñu xëyee suba presse bi yëpp ñoo ko war a def titre rek saluer ko waaye loolu lépp dañ koy ñaare ndax kooku ci bis bi la ci biñ tabaski ba suba gi la ànd ak gars yi sol ab tanim di doon ànd ak ñoom di doon mbalit mi te ñi demoon ñi jóge woon Dakar dem tabaski ñëpp bi ñëwee gis nañ dëkk bi ni mel par rapport ak ni mu daan mel kon daal lii moom ñu ñaan yàlla suñu borom daal mu téel leen ñu bañ waxe pexe noonu du leen mën ci ñoom dara ndax defar dëkk bi moo leen tax a jóg ñi nga xam ne dañ leen a bañ boobu ba léegi di yor jaaree ko ci ay journal yoo xam ne ay opposant lañ ñoom nañ nekk foofu di wax lu leen neex rek ndax nit moom bu yoree xol bi tàng te kon tooñu ko bu yàggee feebar la koy indil loolu ñuy def na bu ñu ko bëggul fekk ku ci yor maladie cardiaque wala leneen da nga ànd ba am problème kon nag bokkee xare yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp ngeen ñu topp ñu leen di jox dig dajee bi beneen yoon bu suba ak jàmm jërë ngeen jëf